Audio. asalaamaaleykum yéen ñu baaxul suivre seen bi di informatique facile nii na leen bu baax di leen ziare di leen jaajëfal ñu ngi ba tey ci Microsoft Office Word tey ñu ngi ci accueil ci presse papier ak police di wax nag mu ngeen abonné partager vidéo yi ndax ngeen mën a jotaat yeneen vidéo yi léegi dañuy ñëw ci presse papier am nañ ko copier-coller am nañ ko tamit couper ñett yooyu mën na ko am léegi foofu moom lañu njëkke léegi bu mu dikkee copier-coller maanaam dañuy copier test bi nga daal koy coller waat moo xam yaay seet fu ñu ko bëgg a coller nga daal koy coller léegi dañuy copier test bi dañuy sélectionner test ba pare daanaka loolu moom moo jiitu wala ngaa def dara il faut nga sélectionner moom moo jiitu pare boo sélectionné test bi nii sélectionné nañ ko ba pare danga ñëw fii presse papier boo dikkee presse papier dañ ko fekk copier nga daal di ko copier léegi ñun fan lañ ko bëgg a coller dañuy créer beneen document page vierge nañ dem fichier dañuy dem fichier ñëw fii nouveau document am na tamit beneen document yaa ko fay coller nañ ko fii léegi amaan na tamit beneen yoon pour copier-coller dangay ñëw daal di def contrôle A sélectionner tout ñu def contrôle C moom mooy copier léegi ñu daal di wàcc ba ci suuf sélectionné waa ko fii def contrôle V am na ñaari def ñu yéegal léegi ñu jël coupe bi nag comme neer rek nu ngi koy defee toujours da ngay def sélectionné wala nga def contrôle A sélectionné tout ñu ñëw couper maanaam mooy boo ko couper yow da nga koy couper fii nga daa koy yóbbuwaat fi nga bëgg ci beneen document bi nga bëgg mu daa ko fay nekk boo demee ci beneen document bi rek comme ni nga ko defee woon copier-coller da ngay ñëw rek nga daa koy coller foofu boo defee yow da nga koy mën day dikkaat document bi nga ko bëgg coller foofu nga daa ko fay coller léegi ñu ñëw ci deuxième bi mooy police bu mu fa duggee ni fa fekk tamit yeneen façon yu bari ñu ñëw ci première tâche bi bu njëkkoon a sélectionné léegi bu mu dikkee police am nañ fi gras am nañ fi italique am nañ fi sélectionné am nañ fi augmentation wala nga changé bind bi léegi nañ ñëw fii ci titre bi moom la ñuy sélectionné ndax daanaka toujours li nga njëkk a def mooy sélectionné daal di changé bind bi def ko italique wala ñu def ko Times New Roman nañ ko def Times New Roman wala ñu def ko Arial nañ ko def Times New Roman bu la neexee tamit mën ngaa seetaat beneen bind moom maa choix bii rek façon bi mën ko def arabique mën nga seetaat beneen façon rek wala dàqal boo dikkee di fi fekk façon yu bari yow yaay seet ban façon moom la gënal daa koy def nga ñëw fii augmentation bi bind bi 16 la ñun na nga ko yokk def ko 20 léegi gis bu la neexee tamit mën nga koo wàññi def ko 18 wala nga def ko 14 ñun na nga ko def 20 na nga ko yokk def ko 20 def nañ ko 20 na nga ko def gras bind bi moom titre bi moom gras la moom ni mu mel ni rek gras la mais nañ jël deuxième bi def ko gras
bu nga def ko gras boo wàccee rek ni nga gis gras fu nga def ak gras mooy contrôle Z daal di def gras bu ko defee da la koy yokkal. mën koo def tamit ba tey italique nañ jël yu bi yu sélectionné ko toujours sélectionné moom moo jiitu ñu def ko italique léegi gis nga man day nekk italique. na nga ko souligner si suuf daa koy souligner bu la neexee tamit souligner bi rëdd bi neexu la mën nga koo changer boo duggee fii rek mooy si flash fu mu la defal souligner si suuf am na benn flash fa nekk foofu ngay dugg boo duggee foofu mën ngaa jël sélectionné double ligne ñu jël select wala ñu jël beneen boobu léegi dañuy duggaat foofu ñu daal di changer couleur bi couleur noir la gis nga sélectionné bi rouge la nekk léegi couleur bi rouge la nekk bi si topp moom mooy barré nañ jël yu bi nekk si troisième paragraphe bi ñu barré ko. léegi boo ko baaree nii xam nga benn rëdd la baare bu la neexee tamit mën koo def double baare boo ko dee def da ngay ñëw souligner boo dikkee souligner am na benn flash bu mu la indi fii suuf nga dikk fii nga ne autre souligner boo dikkee autre souligner nga ñëw fii double baare wala baare double daal di bës boobu daal di bës ok ba tey mën ngaa dikk fii tamit nga daal di bu dee bind bi neexu la da ngay ñëw fii rek auto soulignement nga daal di changé italique bi bind neexu la dina boo ko bëggee yokk wala nga boo ko bëggee wàññi wala nga def ko gras def ko ok bu ko defee moom day changé. ñu ñëw fii si indice moom mooy bii indice moom daanaka lu bari mu ñuy jàng mat wala ñuy jàng riyaadiyaat arab ñun ñoo koy soxla nañ def 2/1 xam nga 2 bi bind nañ ko da ngay ñëw fii indice fii bii si kaw daal di bës foofu daal di bës 2 voilà da nga koo bëgg a def ci suuf 2 bi da nga koo bëgg a bind ci suuf da ngay ñëw bës indice ba pare boo bësee indice bi grade daal di bind 2 grade koy bind nag xam nga bii da nga koo sélectionné da nga koo bës bàyyi fekkee tamit da ngay bindaat da nga koy bësaat ba mu dem ngay soo ko bindaat beneen 2 léegi nañ jël stop mooy majuscule ak minuscule nañu wàcc fii suuf daal di bind Moodu ñu bindee Moodu na ko sélectionné daanaka toujours moom sélectionné moom moo jiitu sélectionné moom da lay topp la xam naa moom dina la sonal waaye di nga ànd ak moom foo jëm nga ñëw fii nga yaa koy def majuscule bu ko defee lépp mu day nekk majuscule ñu suñu texte bi mën nañoo def lépp majuscule mën nañoo def tamit lépp minuscule nañ def contrôle A daal di ñëw fii def texte bi yëpp majuscule texte bi yëpp majuscule sinon tamit mën nañoo def texte bi yëpp minuscule daal di def texte bi minuscule mën nañoo def tamit première phrase bi wala premier mot bi moom mooy nekk minuscule premier mot bi moom mooy nekk majuscule yi si des yëpp minuscule moom lay doon da ngay ñëw fii tamit ba tey def première lettre des mots ñu def ok gis nga première lettre yi rek ñoom ñooy nekk majuscule ñu daal di bàyyi mu def bu si topp
moom mooy fond bi couleur fond bi nañ jël nañ jël titre bi sélectionné ko couleur fond bi xam nga fond bi jaune la mën ngaa dikkaat ci flash bi tamit ba tey flash bi wàcc fi suuf nga daal di changer yeneen couleur yi nga daal di changer yeneen couleur yi def ko bleu moo xam la nga bëgg wala yoon ñëw fi autre aucune couleur boo defee mu day dem tamit boo ko bëggee dindi ñu daal di ñëw fii daal di changer bind bi daal ko dindi xam nga fii la bii noir la façon bind bi noir la danga koy def bleu dañuy ñëw fii sélectionné ko ba pare la moo tax demul nag danga koo sélectionné wu daanaka sélectionné moom da lay topp ñëw fii def ko bleu bind bi nekk na léegi bleu ñu ñëw fii tamit ci grand A bi moom da lay indi yeneen façon bind bindee moom ci am danga ko sélectionné ba pare daanaka boo ko sélectionné wul rek nga daal di dem fële du ko nangoo changé il faut nga sélectionné ko ba pare dikk fii ak yeneen façon bu la neex ñu ko def daal di dikkaat jëlaat feneen jël couleur bi nga koy bëgg a def orné ko ombre ñu daal di seetaat yeneen façon yeneen tamit fii yu bëree si ne daal boo dikkee rek mu yaay seet ban façon moom moo la gënal wala ban façon moom moo la intéressé beneen bi mooy effacer mise en forme maanaam test bi dafa nekk mu si page bi danga ko bëgg a wàññi ba mu tuuti léegi da nga koy sélectionné da nga ko sélectionné ba pare wala ñu lay bindaloo benn document bi ñu la wax da ngay bind 50 pages yow nga bind nag 100 pages nga daa koy bëgg a wàññi boo dikkee fii rek mise en forme rek boo ko supprimer day tuuti xam nga test bu rëyoon la sax mais léegi wàññi na ko ba mu tuuti léegi jàng nañ lépp lu aju mooy ci police jàng nañ tamit lépp lu aju mooy ci presse papier leen jox tamit dig daje ak suñu yeneen cours mu ngeen abonné partager vidéo yi ku am question tamit mën na ko bind ci commentaire yi